nuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gooñ ñoo xam wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne àllaa ko bër ay waay yow gone gi li mu defa yéema te doy waar yëgle kaay gi naan man gone gi kay góor la waaw ca Grand Yoff la fekk ba xale lu góor la di aw jeune wuyaay léegi ko yëgle kaay lu mu def mu ne ma xale bi de daa takk buum ci baatam sa ndamtal boppam faatu nii ñàkk ba kanam xaru à l'aise nag dara xatalu ko déedéet dara sonalu ko déedéet kenn tongalu ko déedéet kenn ni lu ko ay jafe-jafe moom xale bi ci jëmi boppam moo ko wax ginnaaw lettre bi nga xamante ne moom la bàyyil ay waajuram une lettre d'adieu la ko yëglekaay bi di Les Échos di pee ay param la ko bàyyeel te naan leen dund gi ci jëmi boppam ci laa doyal sëkk waaye ne leen biir ni amul kenn ku ma def rien naada tous te amul kenn koo xamante ne man mere naa ko wala am leen lu ma koy jàppal ci sama xol laa ilaaha illallaah man daal maa gis ni daal dund gi neexatuma rek ma abrégé sama dund daal di faatu maanaam xaru ay yow lii dund ci wax fii de la réew mi toll njuuma noo sant mu ne wele moo lu ni mel kenn da ko mës sa gis di xanaa kuy xaru sax da ngay dem ba am lu la naqari nga xaru waaye kii xaru na te nee dara naqariw ko faat boppam ni lée xaw tuuti laa la wax am ñu faatu ca braquage ba ooy la maa la ko wax sàcc ga ëpplo amoon laa la wax ca hôtel ba woo tëtë tullu jaag tuy jaag mël jë foo toll di ko dégg l'Observateur yëgle kaay naan man xam nga scène de guerre prison break li nu gis kay moo raw prison break ci jëmi boppam xeex bu mel ni tulleeg màlle takk der yi ak sàcc si ñaar fukk ëpp nañu ko yor seeni ngàndaay ak seeni fital libération yi li kay naan man wax ji man nga koy may ma ñëw ma wax la fa xew laa la wax ñoom ci seen jëmi bopp laataa nuy gis a ŋaat ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi seen diggante ak ña nga xamante ne ñoo di garde xawan naa tar lool mitti kay ak garde corps yi ñu neutraliser leen takk teg fële fotong maa la wax li dugg nag ci biir yëglekaay gi naan man yóbbu nañ fa lu tolloog 12 millions francs CFA yëglekaay bi naan man taxawal de am na ay matériels yu am solo ay accessoires de valeur ñu sàcc yóbbu moo ndax am na ñun ca ngoyam déet lii jara laajte hôtel bii di woo ci tur yi Rio Baobab yëglekaay gi naan man ma nga ca sali lu ma tolloog 20 jàpp 30 ci ay samba booy fa dugg yaa ngi ma doon laaj ndax ngooy naña leen déet li ma la mën a xamal daal mooy lu ëpp ca ñoom rëcc nanu ba tey nuy wéy di tere gore yi ngir ñu tukki yëglekaay gi naan man di ko jaare ci géej gi mbekk mi yëglekaay gi naan man wax yi di jël ay gaalu loo ca du dem ñu leen koy tere yëglekaay gi naan man moo taxit de levé wax ma ne ko nga ni mu ni ma jàpp nañ 25 personnes yoo xamante ni ca ngéeñeen lañ leen jàppee tukki lañu naroon dem lañu naroon ñu téeleen ñaw opération yoole bi la gaay dañuy yoole tere mu të bàyyil mu gis lii ma ges lu mu ñu ne ma état ci jëm boppam mi ngi topp ñi nga xamante ni dañoo yor ay sim maanaam ay piche yoo xamante ni identifié wuñ ko xam nga gaañi moom dañuy romb ci mbedd mi rek jaay ma ñu jaay la nga dem def sa téléphone di wax des di war di ko identifié nag moo gën a wóor ay ca ñu dem ñu wax ci wàllum njàng ak njàngale yëgle kaay gi naan maan du yaa ngi ma doon laaj jakarta maan yi nga xamante ne ñooy def ak scooters yi def sok bu dee ca Ndakaaru njaay jal jóob enquête yëgle kaay naan maan bul sori taxal ma wax la xanaa xamu ni li ëpp ca ñoom ay étudiants lañu ak ay élèves ma ne ko nga ni léegi yëgle kaay naan man ba tey ci njàng ak njàngale ma wax la ca leneen mbir ma ne ko nga ni mu ne ma mbir xew na kay ca université Sine Saloum kay aw gerew 48 heures ëpplo lànk ni du ñuy jàngi tey maa la ko wax njiitum réew mi président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye gestu xoolaat wàllum administration lañ mbët daan taxaw leen ma wax leen nag ngeen dégg ma muy leer gis nga wàllu jubal bi ak jubbante gi duñ ko bàyyi ci réewum askan sunu gaal dees koy wéyal des na saytoo ko xool képp koo xamante ni yoon war na laa teg loxo mbaa mu am ak yow aw jaabalaas des na la soññaat de jubal jubbante gi du rëcc déedéet du wàcc itam kenn ñëpp rek le public quotidien këf kàddu ga ma ne ko lu xew mu ne ma waa Géejawaay laa koy jox ñoom ña takk taxawal mobilisé wu laa la wax ngir ñu libéré ki nga xamante ni moo di Lat Diop ñoom militants yi nag gis ne moom foofa du place am ci biti la war a génn laa la wax ndax tëjuñu ko fi tëjub dara ëpp law nu wax ci keneen koo xamante ni itam ay mbokkam jóg nañ taxaw jàppale ko di waa añam kooka Farba Ngom lay wuyoo critique yi la gaay naan maan fu tànk yi ci jëm boppam jóg nañ ngir amal aw mars de ëpp law manifestation gu ci jëm boppam ñoom day noppi nan ngir def ko mbokki Farba Ngom yi fekk baax ca añam ña ngay naqarlu ak itam di waajal manifestation gi lee kañ leen ko fa séene def waaw manifester yëgle kaay gi naan maan alxames gi ñu dëgmal ñoom day nee ñu noppi nan nag ngir jàkkaarloog gaañi ma yow taxawal Farba Ngom assemblée nationale teggeegul maraalum kiiraayam de nay leer waaye teewul ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax ña ngay dajale seen ay koppar yëgle kaay gi naan maan ba mu toll daanaka ci 20 millions maanaam 19 millions lu teg daal ëpplo mars bi ci jëmi boppam mars résistance lañu ko dippee tax ñu dajale ay koppar te le Dakar waas yëgle kaay naan maan Géejawaay ñoom ni Lat Diop na génn rek nu yëgle kaay naan maan ci mars bi lée ba ñu day laaj xaalis bi ak nëgëri ci 24 heures dong wenn fan ñu dajale fi daanaka 20 millions jeudi le 23 bi la ñu fa séene amal mars gi mbaa jaasi du génn an ko pour lo de mbirum Farba mi lée Aliou Sall bu mouvement Y'en a marre yëkkati na ci ay kàddu wax waaye Farba Ngom mii dañoo war a respecté li nga xamante ni moo di ay droit am ci dëkk bi la dëkk de waaye bu leen fàtte ne Macky Sall ci jëmi boppam ak lu mën a xew ak lu mu mën a def ak lu mu daj ak lu mu wax ak du tee mu jàkkaarloo
ak justice bu réew mi askanu sunu gaal moom toftal na ca ay kàddoom te naan loi d'amnistie bi bu ñu bëggee réew mi neex jëm kanam ñoŋ faaw ñu faxas ko buñ ci bëggee jàmm rek dinañ dindi loi d'amnistie bi tege ko fële gi information neex na de sàpp dégg ndaat saay kay moom kay yëgle kaay gi naan maan laas waaw waxal a góorgóorlu yi laas yëgle kaay lu xew mu ni ma DG Senelec ci jëmi boppam moo yëkkati ay kàddoom waxal boppam ni courant bi waa électricité bi ci jëmi boppam njëg gi dina wàññeeku ci réewum askanu sunu gaal du am nañu pétrole am nañu gaz kon lu ko war a mën a teree wàññeeku man lii laay laajte les ko yëgle kaay naan man xoolal ma bii sénégalais bal la puy de dëgg la tëj nañ ko ci 2 millions yëgle kaay gi naan man ca Inde ci jëmi boppam lan ko jàppe Inde laa la wax de muy trafic de cocaïne muy trafiqué cocaïne lu la dugal ci dorog gi lée valeur 19 millions lanu ko fekke ba nu ko jàppee waaye 2 millions la ci war na am ay waay booy boo yëgoon doo ko def mooy ak ci yëgle kaay naan man neel ma masta jaraaf maa nga ca sport ba de ma ne ko nga ni mu ni ma maa ngi ca wéq jiital gi ci jëmi boppam jaraaf ci jëmi boppam daal di nañ koy éliminer Alger gagné na ko yëgle kaay gi naan man ci jafe-jafe arbitre xam nga nag lii du neex arbitre bi daal moo def erreur bu rëy laa la wax tax ñu gañ jaraaf ni lée record yëgle kaay ci wéq jiital gi loo wax mu ni ma Pape Bouna Thiaw mi nga xamante ni moom mooy coach sub xale yii di équipe nationale bi macha allah moom de daanaka léegi rek mu daal di régulariser nag te kaay ma xamal la li ci gën a neex mooy ay adjoint sax dañuy am contrat réew mi quotidien sport plus borom équilibre notre credo naan man Elimane Ndiaye nga ca diggu dooleem man maa jóge foofu maa nga ca jaagi ruur ga ca làmb ja waaw ay bii face to face musuma koo gis Ama Baldé ak Franc Ama dem na bay wàtti bàmmeelu baayam nii fanweeri seconde bu nu ko defee mu daan ki nga xamante ni moo di Franc ni ko man itam ci fanweeri seconde laa lay daane cttt ba amaay jóg Franc doon mel ni luy xëpp aw ndox ëpplo ama wëlbatiku kàng jaa xeex ba ni tulleeg màlle riir ma ni màccum gerte kurpañe jóg te face to face dong la seen ñaari jàkkaarloo yépp xeex nanu moo ndax ñii bu nu dajee fu nu jëm combat jànqalaar dëgg la Alburax Events li nga def xamoo ko ku xef doo gis jël combat njaar ndéem la ay bi combat ay man bi combat bu jàllee ku defati da ngay toppandoo de sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel li leen di tàggoo nag mooy xalaasmaa waaru bu doy waar wa teewlu leen ko rek yéen merci beaucoup mbokk yi waaw maa la ko wax waaw jërë ngeen jëf bëgg nañu ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye kontaan ci ñëpp itam ci déglu gi topp gi teewlu gi bàyyi ngeen ñuy bàyyi xel mbokk yi démb laataa may ñëw ci démb sax dama leen di wax seen booster naturel kii ay man booster naturel mii di booster naturel lakk na dëkk bi maa la ko wax de benn waaye de nee na ma du ma wax turam nag nee na ma daal Faal maa doon bëgg lu yomb di ko teel a jël naan añ ba pare nu defal ma ataaya ci ngoon gi noonu rek ma ne ko ca pëy nee na sama bopp bi tëggi tama naan ron ngi namat gita nga namat ron ngi namat gita nga namat sama yaram bi tàng jër ma commencé change di suus tàmbali kay ne ca ma ne ko ngani mu ne man daal dama ko muñ mënatuma ko muñ rek ma ni yóot man waaw ne ca ma ne ko ngani doo bàyyi ba tëdd sax mu ne ma dama koo teel a jël ay buste mii di mu ngi buste gaa yi de fi ñu toll nii kay moom génn góor ñàkkatul fayda ci sa kër ndax buste naturel maa la wax lii jàmm ak salaam dong ngay am kenn du la yeb maa la wax lii kenn du la bëmax ay wan benn waay nee na may ay jamono sama ndaw si ci jëmi bopp munu ko séqee bu mu ko yee rek man damay gaaw a yëg sama bopp gis nga bu ma xee ba gis nga bu ma xee fa may dali ca lal ba daanaka rumbal ca laa jëm seetal loolu ay yéen tamit nag comprendre leen gars yi nag xam nga am man moom du tout le temps man a di day ñëw de waaye bus te ñëw na ngir jàppale leen nag waaye yow sa jëkkër muy man ba yàgg mënatu tamit yow it tamit nag def tuuti rek nga yëg boppam nga daal di ko bëmax ni ko fulax loolu ñaaw na nag loolu ñaaw na nag gaañ acca booster naturel képp ku ko bëgg 78 ngay def 453 48 86 waaw jeeg gi boobu mënu duñ la respecté man daal loolu jaaxal na ma trop boo waxee ñu naan la lekk ak naan am na sama kër yaay waaw nii ki naan naakati naa sàmbate njaay ndax lan déedéet waay kon nag mbokk yi ñu jàll directement ci xalaasmaa waaru bi waaw xalaas bi moom metti na ba fa metti di yam waaw ndaw si moom ci jëmi boppam démb ba ma génnee ci ngoon gi di dem ci Amet sama waa ji jaay café sama xarit la Amet naka laa fa yegg toog tuuti mu defaral ma café ma naan bi ma naanee café ba nuppi bay jóg
ci la jenn ndaw ñëw ni sama ay yow xale bu góor bi gisoo leen sama jenn doom bu sol yére bu weex mayo Sénégal daa réer ma ne ko ngani mu ne ma de réer na de waaye ñun ñu ngi koy wër ba sonn gisuñu ko ma ne ko yow sa doom ji lu ko naqari ba mu dem mu naa ma moom daal fan yi dafa commencé woon di bañ a dem jàngi daal waaw daw jàngi daara ak yooyu maanaam ca koñ ba lay jànge waaw léegi nag coow li daal foofu la tàmbalee waaw digganteem ak daara ji daal moo indi coow li waaw damay jàngeek du ma jànge googu daal gita ŋaas gi moo indi coow li xale bi fàq waaw xale bi fàq nag yaay ji nag moom di wër fu ne nu naan ko gis nañ ko fa joxe na tamit numéro téléphone am gars yi ku ko ci gis xale bi nga dimbali ko ci waaw ku ko gis nga dimbali ko woo ko ci 78 204 04 40 dimbali leen ko xam nga doom dafa foor si xol te ku toog ñaari fan gisoo sa doom te léeg-léeg gone yi dañ naan ko jaar na nii parce que ci terrain football ba doon na fa góoloog yooyu waaw loolu tamit daa doy waar léegi nag damay bàyyi ngeen déglu ndaw si ci jëmmi boppam mu expliquer leen affaire bi ni mu demee du début à la fin déglu leen ko ok man damaa sob rek di wax waaye jël naa sax yaay ji déglu leen ko. daa am ku ñëw léegi gis ma koy war mu ne ma man Anta Diagne laa tudd. Anta Diagne. waaw. xale bi réer kañ la réer. démb la réer. nu mu tudd. Mouhamed Diop. waaw. lan nga jàpp ni moo ko naqari wala lan moo tax mu dem. moom daal fan yi dafa commencé di daw jàng daal jàng bi daal moom lay daw xawma nag lan la waaw. fan lay jàngee. daara boobu suñu koñ la ne. waaw foofu lay. léegi ñu wax ko jàngil des fois mu jàng des fois du jàng. des fois mu jàng des fois du jàng. démb nag moom démb ba tey gisuñu ko dañoo wër ba sonn man nii léegi nii daa am ko tasee man mooy wër mu ne ma gis na ko garage Kalando. waaw moo tax mu. léegi bi muy dem lan la sol. mu ngi sol benn maillot Sénégal bu weex ak benn tubéy bu bula. waaw ku ko gis si ban numéro lay woote. ku ko gis mën nga maa woo ci 78 204 04 40. boobaag léegi yan écho ngeen ci am fan ak fan kon lan ngeen ci déggaat. koñ ba kay moom koo xool laaj mu ni la jaar na fi sànq moom koo jaar mais koo laaj si xale mun la aw na fi sànq mu ngi si terrain ba wala loolu mais gisuñu ko. loolu kañ lañ la wax loolu tey. tey rek bi may ñëw ki ma fekk si taliba noonu dani ma daa am ko ni ma gis na ko si terrain bi muy góolu ma dem foofu fekk xale tas léegi si la ma benn xale ni ma gis naa ko garage Kalando moo tax ma daw ñëw fii. kon yow jàpp nga ne kon mu ngi ci dëkk bi ba léegi. waaw mu ngi ci dëkk bi moom. moom kër ga la ragal a ñëw. xaw ma dafa ragal a ñëw xaw ma lan daal moom daal mu ngi noonu. nan la tudd. Mouhamed Diop la. déclaré nga ko police. déedéet police demaguma. demal police gis nga ñun keroog xale ba dëkk man na faa réer. waaw. man na faa jóge tali bees. waaw ba mu ñëwee police bi lañ ko jël see. ban xale la woon. tun doon doom dëkkandoo. daa réeroon mais police ngeen ko gisee. waaw feeñ. kon soo da ngay dem police nga déclaré ko léegi ñun lépp luñ ci man dinañ ko def incha allah suba dinañ ko publier su fekkente ne après da nga may jox sa WhatsApp nga jox ma sa nga envoyé ma photo xale bi am nga photo. photoom nag sama téléphone bi yàqu si la photoom yi nekk. waaw kon garaawul mais dinañ ko yëgle képp ku ko gis rek incha allah dina ci def. incha allah dégg nga Massa dégg nga. waaw baax na jërëjëf Massa moom mi ngi continuer di jooy mu ngi noonu di jooy ndeysaan affaire bu metti di doomam réer donc ni mu demee comme ngeen dégg ko noonu donc dafa jékki-jékki nee na daal di réer donc problème bi mooy li mu jàpp daal ni mooy problème bi mooy affaire u jàng comme par rapport ak ni ko kaay jàngeek yooyu noonu ci benn daara muy daw jàng ak yooyu noonu léegi nag par la suite xale bi daw boobaa léegi nii gisuñu ko xale yi tak ni wax nañ ni ñoom gis nañ ko si terrain bi mu doon ñëwoon doon góol ak yooyu mais daal kër ga la bañ a ñëw mbokk yi lu ci am rek dinañ leen ko toppal bu baax a baax seen mbokk seen xarit Fall Damel Thiès Info jërë ngeen jëf. waaw ngeen déggoo noonu nag mbokk yi ñu wax rek ni liñ ciy wax te xalaat ko ci mooy yenn waajur yi nañu moytandiku parce que dama ko wax dama ni ab yar ñaari étape la gis nga xale bi bu muy commencé xàmmee fexe koo jubbanti ba mu ragal wala jomba def yenn yi
waaw hey di ayu di jubbanti waxuma la dóor man moom je demande personne à ce que muy dóor doom wala muy dóor ay doomi jàmbur loolu moom ànduma ci mais boo nee def ay hey di jubbanti muy jubbantiku hey ba mu xam ne kii kat am na ko mu ragal ci kër gi ba lu mu ko wax mu def ko loolu en premier lieu loolu xale daf ko war a am koo xam ne moom la ragal bu nee diwa ngi ñëw mu bàyyi lépp lu mu jàppoon te réglé waaye itam bu fekkente ne yow état boobu rëcc na la nga bàyyi ko ci li ko neex bàyyi ko ci li ko neex ba mu màgg xoolal la ka neex nga di ko def bu nee dama bu dee ni day jàng dem ba nga gis ni kii bëggatul nga force mu lànk topp ko ci li mu bëgg bu dul loolu day def naka su dul noonu parce que lépp lu mu def day jàpp ni moom mag la comme yow parce que yow lépp lu mu doon def rek da nga ci daan ànd ak moom kon bu demee ba def benn affaire àndoo ci ak moom rek day gis ni yow ci jëmi boppam yow loolu du ko nangu parce que yéen ñaar yéen a yem ay loi ak ay règlement yéen a tolloo même kiif parce que bi mu nekkee xale lu mu def rek da ngay ree lu mu def nga ni diw nee na nangam diw saaga na diw dóor na kii diw wax na nangam diw a ngi fecc di tàccul diw nangam xale bi yooyu noonu ngeen koy defal noonu yooyu noonu day tax mu dem ba day jàpp ni loolu lu baax la léegi nag day loolu noonu bu ko màggaalee nag day foog ni dafa am ay droit yoo xamante ni comme mag ñi def boppam mag mooy waral bu bëggee mu nga ni ko jàngal mu lànk ay fàq fii ay daw xoolal imaginer daw ba mu neex la nga ñëw football góolu ba mu neex la nga dawaat yow say parents nekk ci ay jafe-jafe sa yaay sonn jaaxle su fekkee ne da nga am papa boo xamante ni mooy loolu sa papa boo xam ne mooy loolu c'est-à-dire comme papa yi nga xamante ni comme duñu jëlee mbir mi xel tey jii bu fekkonte ni papa ji xaw ma sax réaction papa ji jusqu'à présent xaw ma réaction papa ji mais bu dee ni dafa ñëw dal ci kaw ndaw si sama doom ji xullee nga ba mu daw léegi nag fu ma koy waxee ji nangam mer fii mer ba futu fii problème ñaari problème day am ci ndaw si pression wër doomam parce que dim bi mu wax ak man laataa muy jeexal da doon jooy léegi pression wër doomam day dikk ni xës ci kawam ak pression bàyyu xale bi ak gis nga bëgg a gis te mënut a gis muy loo xamante ni lu metti la gars yi ku ko gis dégg ngeen numéro téléphone bi dimbali leen ko ci yàlla baax na jàmm ak salaam mbokk yàlla na ko yàlla def ci réew mi askan sunu gaal jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm